waaw frère hadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam la siy jàngale ci bienfait rek yi nga xamante ne ñoo nekk ci julli ndax gis nga mu laaj ci mu ni ndax kenn ci yéen bu fekkoon dafa am dex boo xamante ni dex bu weex daal la buy daw ci vitesse bu normal daw ci buntu këram chaque jour mu ci sangu 5 fois ndax dina desee ak salte ñu ne ko déedéet yaa rasulullah mu ne leen julli de ni dex bi di sangee nit ki ci salte noonu la julli di raxasee nit ki maanaam ci bàkkaar nga gis alxuraan dëggalal loolu ba muy wax ci julli na la wax tanha anil faxshaa'i wal munkar dina la teree def lu bon ak lu ñu sib nga gis balaa ngay julli sax li nga xamante ni mooy jiitu julli sax yiw la li nga xamante ni mooy jiitu julli sax sa bàkkaar set na ba pare ndax gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàngale ci ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci jàpp jàngale na ko ci jàngale boo xamante ni nit ki bu jàppee ba pare rek bàkkaar desatul ci jëmmam kon ku nekk rek mën nga ci góorgóorlu te xam ni kat julli loo xamante ni moo lay raxas setal ay bàkkaar lu ñu war di góorgóorlu la